limay teunk dal moy geureum bu baax suñu sœur muy IF tay fi mu yobbu commune Bambelor ci éducation ñun dañ ci sante yalla ndax ku ci né tay amna école yu dolé ku ci commune Bambelor té yalla ak jëmmam la kon dañ koy geureum dañ koy sante liñu dajalé nak moy at mu jot ñu diko def té ñal nañ yalla may carton bat mu jot ñu man ko moy di jël ay fourniture diko jox suñuy dom pour ñu mëna jang lolu mo ñu dajalé tay def nañ ko jox nañ leen fourniture yo xamné ku ci né sa maître man na la xey jangal ci programme bi mu yor kon lolu mo di won solo bi solo bobu nak def nañ ko kon ñu ngi gëreum bu baax directeur yi di gëreum bu baax IF mais di gëreum sama bureau municipal parce que yalla def na xawna fi absenté mais taxaway buñu wara taxaw taxaw nañ ko louer nañuy kër pour jël nit ñi nek ci biir ndox mi yobul leen ci ay logement jël nañu souf soti ko ci école pour que école yi ndox mi bañ fa nek di kon dama leen di gëreum dama leen di sante te lolou lepp ci sen momelu bop sen kom kom bop lañ ko defé wax nañ ko ci salle bi taw waxon nako bu fekke enregistré ngeen ko di ngeen xam ñaata la ci xaalif benen bi ci dess du sama ndaje bu jëk man à chaque fois me tenir conseil municipal suma tenir conseil municipal bu ngeen fa ñewul nak ah mais manoo leen xam lu nu fa wara wax yan fa santé nga fas yene def ci walum école fi mu tollu ni suñu première priorité moy agali salle de classe yi nga xamne ay élèves ñu ngi fay jang te amul toiture benen bi ci def moy école bu melni déni geej gis nañ problème ya fa mom lañu bëggal avant année bi je ñu def mur de clôture bi defrat toiture école yi nek fofu mais projeté nañu it té lolou buñ ci ñëwaaté dinañ leen wax li nga xamné mom lañu décider inshallah ci budget 2023 gëreum ñëpp sante ñëpp merci merci.